maa ngi jégalu fii lay xewee ci 94 yaa ma gën a xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 su Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam danañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaare way leen di toppal 94 su Walfu Sénégal seen actualité bi nag bala ñu ciy ñëw dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 su Walfu Sénégal kayfa haal bi xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn voilà sedd bi nag metti na sedd bi nag voilà li ci gën a baax mooy dee leen naan ndox bu baax a baax a baax xam nga sedd moom booy naanum ndox voilà da ngay bëgg di tuur ndox mi rek waaye baax na moo gën bañ koo naan parce que bu seddee gars yi duñu bëgg a naan waaye dee leen naan de forcé di naan voilà beneen bi ci des tamit moo di dee leen sangu nag gars yi moom yaa ma gën a xam sedd moom bu duggee jàngu rek la ñuy def non man de ndox mi daa sedd xaaral ma tàngal ndox mi voilà dee leen sangu sedd moom dafa baax voilà bu ëppee daal moo baaxul mais comme sedd bu yamambaay nii moom baax na macha allah. voilà ba ñu dugg ci actualité bi dañuy nuyu suñu mbokk naari di leen ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walfu Sénégal kayfa haal bi xeer misiyan alhamdulillah sama gars yi nekk Maroc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax sedd bi damaa ren de voilà ras borom Espagne maa ngi lay nuyu bu baax Mor Ndiaye maa ngi lay nuyu sama taalib bu ñàkk njariñ nga Mor Ndiaye del am njariñ Mor Ndiaye ci loo ne maa ngi nuyu Tafa taalib boobu nag la man lay def ak moom ëllëg kooku ak dëgër la te dëgër bopp Tafa nuyu naa la bu baax laa fii daam maa ngi leen nuyu di nuyu ñëpp waa France yëpp di nuyu sama gars yi nekk ci diaspora bi yëpp partout dans le monde xam nga scène bi moom seen scène la voilà yéen waa diaspora bi surtout nag sénégalais yi nga xam ñu ngi ci diaspora bi voilà kan yéen seen bi seen scène la 94 Walfu Sénégal seen scène YouTube la dee leen abonné nag dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire voilà actualité bi Maimouna Ndour ba léegi rek moom lañ gis daal ci presse bi moom ma ngay wax rek di yuuxu rek voilà wax na nag ba wax loo xam ne nii voilà gis nga waa diaspora bi ñooy woote nii cey waa sama gars yi may leen ma tuuti rek maa ngi ñëw voilà yéen moom seen bi seen la xam naa leen bu baax a baax a baax yéen a ngi yéen a ngi abonné yéen a ngi partagé mais maa ngi ñëw voilà Maimouna Ndour nag mi ngi wax rek voilà kon alhamdulilahi rabbil alamin ma yaakaar ne lii di Prodac Mbay Prodac ma yaakaar ne rapport bi moom amut ndek rapport bi kan am na mais Alioune Sall mi sa waay lii mu def nii lii mu def nii day def effet mbir yaa ngi commencé feeñ ndànk-ndànk de Maimouna Ndour sa waay moom ndekete lii buñ ko deful am na yoo xam duñ ko xam de ma ngay wax rek de nañ bàyyi noonu rek nañ ko téye foofu noonu rek dama ni Alioune Sall France la nekkul France Alioune Sall yàlla dogal na léegi ci gouvernement bi lay liggéey Alioune Sall moo leen jiite yéen ñi nga xam ne nii voilà da ngeen a nekk ci wàllu communication lu jëm ci wàllu rajo ak digital ak ya ci aajo xale la naam mais am na xam-xam boo xam ne nii lii mu def nii bu ko deful woon daal du baax voilà xam nga ni yéen da ngeen a nekkoon ci réew moo xam ne nii lu waay neex def voilà dajale say micro voilà dajale sa plateau voilà créer say plateau woo ay nit xam nga signal bi da nga ko àbb wala àbboo ko ñun loolu suñu yónneewu ci waaye en tout cas lu ci mën a am mooy sénégalais yi daal dafa mel ni d'accord nañ li Alioune Sall def voilà coow li jërul muy bari moom tegal na leen plateforme boo xam may na leen 3 jours coow li jërul muy bari jëndal glace yaa ngi wax rek te am na loo xam ne moom leerul woon ci ñun waaye fi mu toll ni leer na ci ñun kan Mame Mbaye Niang nañ ko jële indi ndeke kii moom da doon fontoo nit ñi ma bi ndeke daal rapport am na ndeke góor saa ngi def lu ko neex rek 29 milliards nga bëgg koo taxañoo noonu dëxañoo ko voilà Sénégal yi perte nii quoi yéen ak organe de presse yoo xam ne sa waay kenn xamul ci leen ni dox yàgg ñuy nax ndax yéen yi yéen a fi nekkoon doon wax ne ñun ay terroriste lañ wala ay bandi lañ voilà booba yéen a ngi ci voilà yéen a ngi ci seen donkaas booba yéen a ngi lekk li ngeen di lekk ñun suñu yónneewu ci ñuy xeex rek ndax liñ doon xeex lii yëpp ci la bokkoon ndax tey Alioune Sall bu ñëwee def lii rek ñun ñoo ci ànd ndax ñun ñoo doon xeex pour jot indépendance ñun ñoo doon xeex pour ñi nga xam dañ fee nekk pour ñoom kese waaye du pour réew mi mani
lawoon wonni na fii moom kenn dootu fi def yaama neex képp koo xam ne da ngaa jaar ci yoon wu légal attention képp koo xam ne da ngaa am say kayit dugg ci plateforme bi nekk ci yoon wu légal lempo dong koy fay dangay fay lempo de voilà beneen bi ci des tamit ñi duggagul jëru ñuy yuuxoo ko wax ak tëb di dal mënuñoo wax a wax ba duñ dugg ci plateforme boobu noonu moo xam dañuy neexal xam naa nag da ngeen jënd glace ndax seen coow lu bari lii yépp ci jënd glace ngeen di mujjee kan booy bii borom ab xam-xam la voilà yii ngeen def ni yëngulu ko te xam naa mun leen a wax ba mu fekk si leen ci lii ngeen def nii yéen a koy fekk si ci lim def ndax moom ci xam-xamam lay dox voilà nekk fi di def yaama neex xale la te xam na fi àdduna bi toll voilà kon yaakaar naa ni jéem a jënd glace lu wér yaa ngi wër rek boobu ba léegi yow la ñuy gis ci internet yaa ngi nekk ci site internet yi yaa ngi nekk ci télé yi di dénoncer di coow rek wax nga nag ba wax loo xam ne ñun xamuñu ko woon voilà parce que lii yëpp tey jii bu ko Alioune Sall deful woon am na yoo xam duñ ko xam day lënt ci suñu bopp waaye lépp dina leer la woon ni na ñun ñi nekkoon terroriste yi ñun ñi nga xam ay bandi lañ woon ñun daal fexe nañ ba fal sunu Ousmane Sonko ak sunu Diomaye Faye voilà gis nañ ni tamit réew mi ñu ngi koy teg ci axe voilà réew maa ngi teg ci ay normes yu baax ñu ngi dox ndànk-ndànk te ndànk-ndànk mooy tax a jàpp gole ca ñaay ba am na ñoo xam dañoo yàkkamte mais gis nga Ousmane Sonko lépp lu mu doon wax rek dinañ ci ñëw jurul yàkkamte de képp koo xam ne nii dangaa jël alalu askan bi doon dox ci lu lëndëm na la leer sa bisa ngi ñëw voilà mu yàgg mu yeex dinañ ñëw ci yéen defarul leen de bàyyiwul de Ousmane Sonko bàyyiwul de lam doon wax tey la ko gën a wax te mu ngi ci yoon woowu noonu dañoo yàgg sonn da ngeen ñoo yàgg nax voilà information bu ñëwee jàpp seen télé yi la xawma jàpp seen rajo ñu jàpp ni ñun information yi vrai yi foofu lañ ci amee ndeke wóote su waaye tu li leen neex rek ngeen nekk loolu nag Alioune Sall dindi na ko léegi plateforme baa ngi nii ñun moom wax dëgg yàlla jàpp nañ ni yéen léegi bokkatu leen maanaam reconnaître leen voilà fii ci Sénégal seen télé yooyu noonu seen signal yooyu na xamu nu ngeen def ba am ko waaye en tout cas daal Alioune Sall ngir yàlla sénégalais yi nee na bul dellu ginnaaw ci li nga def de voilà réseaux sociaux yaa ngi fi xam nga am na ñoo xam ne xam nga saa jóg dama ko déglu mu ne gars yi moom léegi sax lu ci ëpp ci groupe WhatsApp yi la ñuy dem waa déglu ji foofu information yi moo tax daanaka yaa ma gën a xam dañuy cof information yi voilà loolu dafay wane ne kon àdduna baa ngi dox voilà parce que bari na ci ay information yoo xam da ngay taayee a dem sax ci télévision yi di ko déglu ci groupe panel yi ngay dem parce que panel yi dafa yaatu léegi panel yi ñëpp am léegi ay groupe panel te voilà dooni ma xanaa ñëpp dañuy joxe ay xibaar yu wóor waaw wax dëgg yàlla am na ci groupe yoo xam boo fa duggee ay xibaar yu wóor temps réel la ñuy joxe voilà kon noppalu leen ndax xam ne ne bu leen duggee ci plateforme bi tamit du tee ngeen di fay ay impôt moom léegi voilà nit ñi dañ koo war di fay boo nekkee ci yoonu légal voilà yéen man li ma jaaxal mooy tey ji li ngeen toog nii di wax ni yëpp dem wuti seen i kayit yi wala da ngeen amul ay kayit voilà jaar ci yoonu légal ñëw dugg voilà ana ñeneen ñi déggoo leen ñu wax lan moo tax yow ngay tëb di dal di wax rek voilà wala télé bi dafa am keneen ko moom en tout cas daal lu ci mën a am mooy yoon yi moom jubal lañu wax réew mi moom fi mu toll ni jubal lañu wax voilà ku nekkul ci lu jubut bay ba nga jéem a taxaw nekk ci lu jub parce que la woon wani na fi mu toll ni ñoo appoo vent wala Sénégal sax moo appoo vent ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye Sénégal boo xam ne moom lu waay neex def moom jeex na moom nañ ko xam moom voilà te ñii moom faalewuñ ku leen promouvoir faalewuñ ku leen tagg ki leen tagg ak ki leen bañ a tagg lañ yemale waaw njiit dëgg nag bala ngay mat njiit foofu ngay nekk da ngay boole ki lay tagg ak ki la du tagg ndax sénégalais yi moom sa waay bu ñu la taggee tay suba ñu xalab la kan lépp looy def rek na nga ko def te yàlla tax bul sonn ana ñi fi nekkoon déggatuñ kenn gisatuñ kenn ñëpp daw nañ leen day mel ni musuñu fii jiite dara te fun daan tourné gis gars yi di leen xalamal di leen fekk seen bureau yooyu noonu di leen xalamal di leen tagg suba ak ngoon liñ yoroon la te liñ yoroon du seen moomeel askan wi la moo tax Ousmane Sonko ku bokk ci gouvernement bay ba nga pare de voilà pareel bu baax a baax moom doxul ci ay caaxaan réew mee ko tax a jóg ndax dafa am loo xam ne dañ cee tardé
te li tax ñu tardé ji mooy ay dirigeants yoo xam ne nii falu naa rek wala jeex na damay noos damay jënd ay kër yu rafet damay dem di tukki ji di voyager damay am passeport diplomate fa laa jëm yow léegi fàtte nga ñi la fal wala fàtte nga tamit li la tax a falu muy sénégalais yi nga xam ne nii dañoo booloo doonu dànk jox la pouvoir nga dem ba ci biir pouvoir beew loola voilà loolu moo daloon Macky Sall ba gis nga ko jëlee nañ ko fi ba daw na moom ma nga ca réewu Maroc ya léegi daal la nga xam ne nii moom la doon tere askan bi muy dagg ay signal ak wala dagg ab internet ak ngir bañ gaa yi di connecté ci whatsapp yeeg yooyu tey nag moom moo amee whatsapp ba gis nga yàlla de ca yàlla suñ borom ku ko jaamuwul ba faatu perte nga misaal yi muy wane fii ci àdduna yàlla sa waay di n'importe le moo tax jaamu ji leen yàlla te xam ni yàlla moom kenn du ko fontoo voilà ay nit a fi nekkoon jàpp ni duñ mës a wàcc jàpp ni moom voilà ala kulli alin ba keroog di saa taxaw fii la ñu ne ndax ñoom ñoo yore pouvoir te xamuñu ni nit ñee leen jox pouvoir boobu ñu yore kon dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nit pouvoir bu mu mën a am rek nay sédd xam ne suñu borom daa mane nu ne gis na fi ku yore milliard ba jàpp ni milliards yi moom jeex na c'est fini dootu ko ñàkk ba ilaa yawmi din mu xëy yorutu daara yàlla daa mane nu ne voilà kon buñ la dénk poste rek nga ni voilà jeex na damay noos am naa poste lu ma neex lay def non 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 voilà képp koo xam ne nag da ngaa bëgg a yor organe de presse dugal ci plateforme bi plateforme moom yaakaar naa moo ngi fi man nag yaakaar naa ni gis naa ne daal nit ñi ñu ngi ciy wax booba léegi Maimouna Ndour nag moom wax dëgg yàlla moom chaque jour mi ngi wax daal waaye wax na daal ba wax loo xam ne kon Mame Mbaye Niang dañuy fontoo suñu 29 milliards yi na ko indi laa wax rapport am na moom xamoon na ne rapport am na gis nga jamono yi mu koy wax nag ak metti woon Sénégalais yi moom Mame Mbaye Niang mel na ku bàyyam ngeen baal ma ku bàyyam moom réew lu ko neex lay def yóbbu Ousmane Sonko ci yoon te Ousmane Sonko lim ko wax dara mënu koo dindi mais jaaraama Sénégalais yi nga xam ne xeexal nañ Ousmane Sonko jàppale nañ ko ba tax tey jii gis nga ko moo tax ab peuple ku ñu àndal rek da ngay gañe mais ku ñu wan ginnaaw rek da ngay perte moo tax ndaw ñi ay jàmbaar lañ laa lay wax ne gis nga ñi nekk nii tey jii ci rajo yi di nga xamoon nañ seen bés dina ñëw xam nga Maimouna Ndour mi wax dëgg yàlla lu ko neex la daan wax moom it voilà invité ñu ko neex ñooñu lu leen neex la ñuy wax voilà ñu toog seeni plateau rek di wax waaye xamul ni woon bés dina ñëw voilà gars yi jël yu réew mi teg ko ci axe voilà léegi nag coow li jërutul muy bari voilà kon mbir maa ngi noonu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal Sénégal sunu Sénégal la dañoo war a bokk ndey dañoo war a bokk baay dañoo war di xàccundoo di dóorandoo gis nga presse bi kenn xeexu leen ku ci jaar ci yoon wu légal boo duggee ci plateforme bii ñu reconnaître la amut problème voilà mais yow jaaroo ci yoon wu légal say kayit mat na wala matul voilà ngay coow rek te naan voilà dañuy xeex presse bi ban presse lañ xeex sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy atte te ñooy gis saa su nekk voilà te ñoom wax dëgg yàlla àdduna bi rewu leen waaw bu dul fii rek di fee li Ahmed Aïdara naan ba faneen xewee ba léegi kenn sunnatul looluy dëgg léegi concentré bu fekkee da ngeen jàllit affaire bi ñun lay neex rek ah tele ci poste moom ba mu xewee ba léegi fu la neex sàppee waaw fu la neex moom da ngay sàppe rek voilà boo xoolee ne émission bii neexuma sàppe am na beneen émission bu am bu la voilà plateau yi neexut nga sàppe dem ci yeneen moo tax am na ci ñoo xam ban gëjee seetaan yenn plateau yi dafa yàgg parce que ñan fay éviter lañ fay wax dëgg yàlla mënuñ cee jël xam-xam man damaa bëgg sax plateau yi ñu changé ko ñun dañ ñoo wax zircon ak gaz ak pétrole ak xeer yooyu nga xam mi ngi ci réew mi ba léegi sénégalais yi seen xam-xam des na ci mais ba léegi yéen fi mu toll nii da ngeen ñu yóbbu ci yeneen débat yoo xam ne soxla wuñ ko ñun dañoo bëgg ngeen éviter ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci pétrole ak gaz ak zircon ak yooyu noonu fan lañ ci tolloo ba léegi aywa dañ ñu ko wax nii rek mais mënuñu ci am xam-xam quoi ba léegi nii sénégalais yi li ñuy xeex nañ jël nañ Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye teg ci réew mi waaye war nañoo mën a jëli nag borom xam-xam yi nga xam ñu ngi liggéey ci loola noonu ñu indi leen seen plateau yi
bu ko defee ñu xamal ñu lan mooy pétrole lan lañ ci mën a am lan mooy njariñ li voilà pétrole moom voilà lan lañ mën a génn waat parce que dégg naa ñu ni maanaam zircon xam nga zircon am na fi wala amu fi waaye zircon raxasitum zircon rek njariñ kese la loolu nag beneen waxtaan la voilà léegi aywa phosphate bi tamit waxaale wu ma ko li ci mën a engrais yeeg ya ci aju beneen bi ci kii bi carreaux yi nga xam ne moo gën a baax bul fàtte gaa yaa ngi koy exploité fii di ko yóbbu di ko defar ko indiwaat fii te loolu am na fii ci Sénégal ay carreaux waaw kan nañ ci bàyyi xel voilà ak yeneen yoo xam ay matières yoo xam ne ak yi nga xam ne feeñaatugut dafa war a feeñ ci réew mi yàlla na ci jamaa bokk ne leen amin dama ni kon borom xam-xam yooyu lañ soxla ci seen plateau yi maanaam coowul politique moom daa war a jeex waaw diw la mu def nangam déedéet fi mu toll dañoo war a focus ci 2050 xool nag ñii fi nekk tey liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal Sénégal voilà ndax ministre yaa ngi liggéey bu rëy mais kenn gisul loolu ndax ñii nga xam coow rek voilà jaar leen ci yoon wi bu ngeen jaaree ci yoon wi rek amul benn problème xam nga coow yoon wi moom ku ci jaar ku nekk rek da ngay neex a yóbbaale waaye ku jërul ci yoon wi moom wax dëgg yàlla voilà nooy neex a yóbbaalee tamit voilà bu ngeen jaaree ci yoon wi rek jubal boobu noonu rek amul problème léppay neex voilà su ko defee nag yéen bu ngeen jaaree ci yoon ba pare nag ngeen jëm jëlil nit ñi nga xam ne ay borom xam-xam lan di wax ci zircon ak gaz ak yooyu nga xam ne ni Sénégal yi dañ koo soxla voilà jël ministre yi nga xam ne macha allah xam-xam rek ci la ñuy wax fi ñu toll rek chaque jour ñu ngi koy wax waaye fekk ñoo xam ne ni waaye tekkiwuñ dara ñu teg leen ci plateau yi ñuy wax la ñuy wax ñun wax dëgg yàlla kenn xamul lan la quoi mënuñ cee jëlee njëriñ réew mi fi mu ne laa sensé lu ñu jëmale ci kanam rek la ñu war a wax bu ko defee nag sénégalais yi mën na dox nag ci voilà seen xol di féex réew maa ngi neex de réew mi moom fi mu toll mi ngi neex moom gisoo réew mi fan yi ni mu seddee man naaj kañ laa ko gëj a gis naaj kañ laa ko gis loolu neex nag ah réew yu mag yi développement yi boo fa defee sa waay réew yi nga xam ne ci développement la ñuy dox doo gis naaj voilà dëkk bi day set voilà yàlla buñ passaafe mbedd yi nag ah samp garab yi nag génn café yi couleur de non sama waa ji c'est développement ñun ñii la ñun ñii voilà boo demee ci réew occidentaux yi nii boo demee waaye fu mel ni Norvège baay yow gëstu leen dem leen Google nga dem fu mel ni Canada nga gis ni maanaam bu naaj génnul ba nga xool seen dëkk bi sa waay oh loo sol day rafet loo sol day briller voilà loolu dafa neex quoi te Sénégal mën na egg foofu noonu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yi Bassirou Diomaye Faye voilà Sénégal 2050 lañ wax liggéey rek procès la ñuy yanu di ànd ak moom di wéy procès bi gars yi procès bi yanoo ko di ànd ak moom di wéy ndaw ñi ñoo yanu procès bi di ànd ak moom di wéy te ndaw ñi ñooy Sénégal yi ëllëg bàyyi leen ci xel bu baax a baax 94 Walf Sénégal lii la leen indil jaajëf